ñu jëlee réew mi mu am nag ñoo xam dañoo taxaw tembe te lépp ñu teg ko ci désinformation bëgg a gëmloo sénégalais ni lii nga xam ne moom la ñëpp constaté Cour des comptes def rapport am tey institution internationale yëpp jot ko te validé ko ba tax sax ñu suspendre programme mu Sénégal ndax bu doon loolu amul tey duñu suspendre programme mu Sénégal bi nga xam ne amoon nañ ko ak FMI loolu am nañu taxaw bis bu ne ñu jàkkaarloog Sénégalais yi ñeme yàlla nag ba fu ñeme yàlla yem ne Sénégalais yi lii amut ma jàpp ni loolu sax waruñu ko nangu ci réew mi teel naa ko wax ak ki nga xam ne moom la yàlla tabb tey muy président de la République ne ko am na yoo xam ne dañ ko waroon jàppe sax ni délit la parce que lu garaawee nii ba tax tey ñu suspendre programme Sénégal yi ba tax ñu am jafe-jafe ci levée des fonds à l'international ba tax programme yu bëri ñu suspendre ko wax naa leen barki dem bi ma demee Chine bokk na li ñu fa waxtaane ba yàlla may nañu ci ay début de solution wala ay solution su ngeen gisee autoroute Mbour Kaolack bi réalisé nañ ko à 90% tey dañ ko suspendre la tax mooy Chine waaye joxoon financement bi nee na ñoom bi ñuy signé ak Sénégal bi ñuy xaatim dañ leen waxoon ni suñu bor warul dépasser 70% te tey bor bi dépassé na 100% donc clause boobu respecté tuñu ko moo tax ñu teggi seen tànk programme forage yi ñu war a def ci àll bi ba suñu mbokk yi ne ci kaw gi am ndox kazalika looloo tax chinois yi suspendre ko lu garaawee noonu cim réew ay nit am sañ-sañu ci parparloo kese nag ci loo xam ne bu ñu la woon ne la andil say preuve munoo ko prouver ñëw taxaw naan loolu du dëgg man de buñ ma toppoon loolu dootu fi am ndax ku ko woo nañ la woon ne la léegi andil say chiffre andi say preuve te kenn du si musa andi preuve dafa am loo xam ne waruñu ko mën a nangu cim réew tey jii bu dul woon situation boobu ñu doon parce que bu leen fàtte ni président Abdoulaye Wade dafa donn réew mi ci Abdoulaye Wade Abdou Diouf fekk fi bor bu weesu 50% fekk fi déficit bu weesu 4%. moom mi fi jóge di président Macky Sall dafa donn réew mi bi mu koy donn bor bi 34% la woon su ma juumul déficit bi néewoon na lool en tout cas egguloon 5%. ñoom ñu bàyyil ñu réew moo xam ne bor bi tey dépassé na 110%. déficit bi dépassé bi ñuy def xayma bi keroog déficit bi dépassé woon na 14%. mooy réew moo xam ne dañ koo yàq ba mu ne yaxeet ci tappale yoo xam ne dem lépp xaalis boo xam ne kenn xamul foo ko dugal ba pare nëbbu ko ba dugaloo ko ci comptabilité bi ci budget bi loolu crime la loolu lañ ñu bàyyil buñ fi fekkoon réew bi ñu donn ñoom li bi leen Ablaye Wade jox wala bi seet Abdou Diouf joxe kon heure bi décollé nañ bu yàgg ndax ñun xam nañ fi ñu jëm am nañ programme bu leer te ñoom yiñ doon def ba mu yàq réew mi ñun duñu jaar foofu kon situation bi dañ ko waroon déclarer sax situation boo xam ne waratu ñoo nangu ku ciy wax waxu caaxaan ku ciy wax rek nañ ci wax ci xam-xam bu leer loolu la ñu hérité ñoo ngi ciy góorgóorlu ci kàttanu yàlla ngi ciy may ndax ba tey weer deewul ñu ne fay ñu salaire ba tey lañ fa bàyyi ñoom ci bor échéance bu jot weer wu ne lañ ca war a fay ñu ngi góorgóorlu di ko fay ndax jom ak fulla ak bañ ko yeb Sénégal loolu nag wàññi na suñu marge budgétaire ba daanaka tey li ñuy dajale yépp 70% yi c'est-à-dire téeméer bu ñuy am ci alal téeméer bu ne juróom-ñaar fukk yi dañ koy fay ay bor ci loolu la ñu nekk fi mu toll nii tembe ci li nga xam ne bàyyil nañu ko loolu nag andi jafe-jafe ba ni ñuy refinancer bor boobu jafe na yooyu yépp nag ci fan yi ñëw dinaa présenter Sénégalais yi li ñuy wax le plan de redressement boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey fan yi yépp ñoo ngi ciy liggéey depuis des semaines équipe bi def ci liggéey bu macha allah dinañu wax Sénégalais yi fi ñuy jaar ba redresser réew mi poñ par poñ ak lan la ñuy xaar ci Sénégalais yi lan la ñuy tënk état bi ci mu wàññi ay bëgg-bëggam yu bari lan la ñuy xaar ci Sénégalais ak lan la ñuy def ak suñuy partenaire loolu bokk na ci li ñu doxee woon Chine loolu nag faw mu ànd ak ñi nga xam ne ñoo dugal réew mi ci guuta faw rek ñu jàkkaarloog
seen responsabilité parce que fii léegi ñu ngi wax sénégalais ni lii am na te ña ko def taxawuñu layoog sénégalais yi te layoog sénégalais mooy taxaw mun a justifier ci kanamu yoon moo xam assemblée nationale la ci commission d'enquête parlementaire moo xam justice ak feneen fu mu doon mais faaw loolu amul rek sénégalais dinañ ne ñii li ñuy wax est-ce que am na te faaw nag ñu jaare ko noo xam ne kenn dootul am sañ-sañ ci réew mi doxale ni mel parce que lii hypothéquer réew mi la waaye hypothéquer même génération à venir yi la nga xam ne ay décennies ci loolu la ñuy liggéey lii nag fàttali woon naa ko sénégalais yi samay vidéo ngi fi comme gone yi gaaw nañu trop ci génnewaat nañu jukki li ma taxawoon 2018 wax ko assemblée nationale 2019 wax ko assemblée nationale ne caaxaan yee ñu nekkee ak ni ñu gasee suul nëbb sénégalais dëgg bi ak corruption fi mu tolloon ci réew mi ku jot réew mi sa mandat ba yépp di nga ko nekk ci nooy def ba dëbb daaxe li nga xam ne yàq nañ ko ba pare loolu waxoon naa ko vidéo yaa ngi fi waaye la ñu njortoon ñun lu gën a garaaw la ñu fekk foofu ci réew mi waaye newuñu fii pour joytu ndax sénégalais dañ ñoo fat pour ñu andi ay solution yu ànd ak nag nit ñi rendre compte ci seen gestion solution yi laa ne ci lu yàggul lool en tant que premier ministre du Sénégal sama responsabilité la gannaaw bu ñu defee constat yi ñu ñëw ne leen lii mooy le plan de redressement te kenn ku ne ci yéen fi mu toog dina xam ni plan de redressement bu mat plan de redressement lañ leen di andil ñun ñëpp ñu takk suñu digg manko jublu si te nag di dellu sant yàlla parce que liggéey bi ñu ngi koy wéyal malgré tout tey la Sénégal gën a intéressé àdduna bi yëpp tey rek fi ma jógee gis ngeen ñu signé ak Mercedes-Benz nga xam ne tey Sénégal la ñuy installé seen usine bi nga xam ne fii la ñu bëgg léegi di monter auto yi commencé ko ci véhicule militaire Afrique de l'Ouest ba mu daj fii la ñu taamu pour def ko noonu la ñuy xëyee bis bu ne di am yu ni mel may bëgg a dalal xele Sénégal yi nun gannaaw yàlla gisuma lu ñu mën a tere réussir dinañu réussir ba ñëpp yéemu ci la ñuy liggéey ci réew mi incha allah waaye lépp dafa ànd ak ñu takku ñun ñëpp jël même direction bi jublu ci liggéey bi ànd ceeg tey ak dal xam ni kër brique après brique moo koy tabax li am solo rek mooy na maçon bi xam liggéey bi te jub ci li muy liggéey te loolu yàlla may nañu ko ci jamono yi ñu toll gis ngeen suñu gis-gis ci ni ñu war a doxalee gis ngeen tournée bii nga xam ne def nañ ko fii ci Afrique de l'Ouest mu jural ñu résultat yu am solo ndax jiitu nañ ci suñu mbokk mauritanien yi Mauritanie ak Sénégal benn la kenn mënu koo xar ñaar waxtaan fa waxtaan yu am solo ba tey loolu jural nañu accords yi nga xam ne gis ngeen ko ci semaine yi weesu ma ciy dellu gërëm gouvernement Mauritanie ndax ñoom it gouvernement la am seen opinion publique di subir yenn saay ay pression waaye waxtaan yi ñu waxtaan président Diomaye yónni ma fu ma dem toog waxtaan ak sama naataango premier ministre waxtaan ak président Ghazouani ñu seen ci accord yoo xam ne tey sénégalais mun na nekk Mauritanie ci anam yu gën a dal la nga xam ne daan nañ ko fay muy 50 000 wàññi nañ ko ba 5 000 divisé ko par 10 ak yeneen contrat de travail yi nga xam dañ ko doon exiger yooyu yëpp ñu ciy dellu sant yàlla ndax nag dañoo bëri mbokk yu nekk foofu di fa liggéey dinañ continuer ci waxtaan yooyu ngir gën leen yombalal loolu feneen fu ñu dem commencé ko ci suñu mbokk Gambie yi gis ngeen lañ fa jëlee ci ay accords yoo xam ne dafa consolider suñu diggante Côte d'Ivoire ba ñu dem Guinée bi ñu dem te amoon fay objectif ba ci Sierra Leone tey ñu am ay accords yoo xam ne li nga xam ne luy am la ci ay ressources naturelles yu am solo fu mel ni Sierra Leone lu jëm ci fer ba ci bauxite ñu am ay accords yoo xam ne dina permettre ñu mën a taxawal fii Sénégal comme yàlla may nañu gaz ñu tabaxal fii usines yi nga xam ne lii ci métallurgie sidérurgie ak yeneen nga xam ne fii la ñuy defee transformation bi mais mu doon partenariat gagnant-gagnant ñoom ñu am ci lu ëpp lañ ci daan am bu ñu jaayee brut ñun ñu am ci lu ëpp lañ daan am bu doon dañoo jël suñu gaz rek exporté ko noonu la doxee feneen ak feneen ba barki dem bi may jógee Chine nga xam ne ñi nga xam ne ñoo gagné
mine de fer bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest waxtaan nañu ba ñoom nee nañu fii la ñu bëgg a taxawal seen usine di ci def lu ëpp 1000 milliards ci fii la ñu bëgg a defee seen transformation ba suñuy génne fer brut la ñuy génne lu bokkul ak li ñuy soxla ñun suñu marché ak feneen ak feneen. gis ngeen la ñu jëlee Chine mu kawe suñu njort moo tax may wax sénégalais rawatina secteur privé bi ñoom it nañu defaru parce que nit ñi dinañ ñëw ak doole la ñuy liggéey mooy fexe ba Sénégal ni ko président Bassirou Diomaye waxee ci programme am nu ñuy def ba Sénégal nekk un hub mooy Afrique de l'Ouest Sénégal doon daluwaay bi ci kuy dugg ak kuy génn ci investisseurs yépp parce que am nañu li manqué ñu bari am nañu stabilité politique moo tax nu ñu waroo ci politique yenn yi jaru ko am nañu stabilité politique am nañu sécurité ci réew mi am nañu positionnement géographique boo xam ne fépp fooy dem presque muy continent américain muy continent européen waxuma la biir Afrique nag ba ci Moyen-Orient doo weesu 7 heures de vol loolu fa kan moo ko am ci àdduna kon am nañu lépp suñu handicap rek mooy condition yu ñu jëlee réew mi waaye gis-gis bee ngi fi lépp a ngi fi la ñu am Chine ak le président Diomaye di waxtaan fële ci jamono ñuy wax Espagne la ñu waroon uti ci fan yi rek si suñu déplacement yi ñu war a def ci yeneen zones yi te muy loo xam ne ay accords yu dëgër la dina bu soobee yàlla dina baawaan yegg si ci réew mi ñun ñëpp ñu war a nag préparer wu parce que nit ñi tam bu ñuy ñëw dafa laaj ñun ñu defar suñu toogaay ci discipline ci organisation ci liggéey teg ko ci yoon buñ ko defee rek gëm naa ni li nit ñi doon xaar 1960 ba léegi dinañu am sax lu kawe loolu bu soobee yàlla kon may profito di féliciter it équipe yi may liggéeyal équipe gouvernementale équipe primature ministères yi direction technique yi vraiment Sénégal yàlla may nañu ci ay compétences lu am la baax na de temps en temps ñooñu nga xam ne mooy les hommes et les femmes de l'ombre gëm li ñuy liggéey bokkuñu ci benn formation politique waaye gëm Sénégal ak gëm réew mi ba tax da nga leen di liggéeyloo ba 3 heures du matin ñu xëy 8 heures na leen fekk seen bureau ma leen di féliciter ba ci ambassadeurs yi nekk bitim réew ndax gis nañ seen liggéey di leen gën a soññ rek nii réew mi ñoo ko bokk te bu soobee yàlla nañu atteindre résultats yi ñu bëgg mbokk yi révolution bi mi ngi en marche natt leen ci jéego yi ñuy teg natt leen ci yorin gi ñu yor réew mi natt leen ci perspective yi waaye ni ma ko waxee gën nañu gën a takku par rapport ak plan de redressement bi nga xam ne dinañ ko annoncer temps yi te ce ne sera que le début d'un portage boo xam ne citoyens yi ñoo koy porter buñ ci jógee dinañ def des mobilisations yoo xam ne citoyens yi ñoo koy porter parce que réew du ay kilifa rek ñooy tëju ci ay bureau di def ay réunion ne réew mi dina dox déedéet réew pour mu dox yàgg ngeen dégg ay at ci gannaaw mu doon théoriser la masse critique mooy fexe ba am lim gu takku bi ëpp ci Sénégalais yi munoo am ñëpp nag waaye lim bu takku boo xam ne bokk nañu yëg-yëg bokk nañ gis-gis bokk nañ jëmuwaay ñu ànd ci liggéey boobu loolu lu ama am solo la ci réew mi mooy ñun ñëpp ñu bokk gis-gis manko jublu ci liggéey bi sur la base des constats yi ñu def mais sur la base de direction yi ñu joxe ak jéego yi nga xam ne ñoo ngi koy teg mbokk yi bokk na ci li ma bëgg a waxtaan ak yi nit mooy li nga xam ne yitte ñëpp la ndax sénégalais yi dañoo xeex yu metti ci at yi weesu